bismillahi wa ala millati rasulu man hajil qadim waa jaxanil xayru bilantihai mi man lahu sayriya zuntihai. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu ziare ku baax ki kilifa gi ziare kilifa yëpp di jégalu kàddu yi tey balu àq ñëpp jàmm yu ma bëgg a gaaral rek dégtal ko waa réew mi ak waa bitim réew mu jëm rek ci yenn kàddu yi nga xam ne day jóg di dem ci kilifay diine yi moo xam ci biir réew mi moo xam bitim réew ci yërmande yi ku tedd ki gi ñuy taatan rek nag ci la ñuy waxee ak yéen ki yàlla warmaal moom warmaal ko day tax rek malaayika yi warmaal la te ñun ñëpp ci warmay ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ji ko yàlla warmaal yonent bi warmaal ko ci alquran warmaal ko ci ñun ñëpp ci biir warma jooju bu doon ay piscine bu doon piscine ci la ñuy feey bu dee dex ci la ñuy feey bu dee géejit ci la ñuy napp man nag maa fi waxoon ni lu waay bëgg a tee wax kilifa diine ci lu ñaaw orienté ko ci man waaw ngir li ma doon ci ku tedd ki bu ko defee ma doon sënub ñëpp lu ñu boobu buñ ko bëggee xëpp kenn ñu xëpp ma ko man ndax loolu ku tedd kee tax ma koy jaayante ngir ñu warmaal ñi nga xam ne dañ leen di tudd di ko tudd maanaam li ma bëgg a wax fi ñu toll nii ku mel nii kilifa gu mag gi moom jëlale naa ko ndax ku comprendrewul rek mbaa ku nar a torox tey ak ëllëg mooy jël kàddu di jëmale ci moom mooy kilifa yi kilifa gu mag gi loolu moom jëlale naa ko waaye yeneen kilifa yi nga xamante ne bii ñii ay doom lañ ci moom ñii di ay sëtam ñii di ay rakkam kuy jël kàddu goo xamante ne bii te internet xew kàddu goo xam ne du noonu nga koy jëmale ci ñoom kooku moom yërëm naa la te di la ñaanal ci njëggalu ko tedd ki ndax jamono yi war nañoo fàttaliku istixfaar bu baax a baax ci taxmis gi ko tedd ki def te waxe ca nu ne nga xam ne ku ko jàng di nga ci gis sa bopp nax ju ku ko jàng gis ci sa bopp dëgg la wax ju ñaaw ka nga koy wax du ko wàññi dara waaye yow mi koy wax mën na laa wàññi te doo ko yëg ndax ki nga koy wax moom ndax yonent bi luñ ko waxul woon amul alayhi salaatu wasalaam liggéeykatam bu mag bii itam waaw tuuma yu ñu ko tegul amul fuñ ko jaaralewul amul kon kenn koo xamante ne bii ñi ngi lay tudd di leen tudd mënoo mucc ci loolu moo tax duñ ci jàppal kenn dara ñoom kenn du ci jàppal kenn dara fi ñu toll ku mel ni Cheikh Bass mii nga xamante ne bii mooy naatxul kalaam bu xalifa bi fi ñu toll lu ko ay wax ci lu dul noonu itam la koy effacé mooy warma ji nga xam ne malayka yi ñu ngi koy warmal ngir ki ko jox kàddoom li may wax c'est très important lu mat a déglu la boo jógee di wax nit lu ñaaw defe ne loola dina ko wàññi dara déedéet yow mi ko wax yow lay wàññi te doo ko yëg te ñun bëgg bu nu sañoon yërmande ku tedd ki ñëpp dañ ciy jot benn bu dee sëñ Abdou Karim makarimul axlaax kooku moom ku ko xam xanaa ku ko xamul ku ko xam doo waroo ko jëmale yenn kàddu yu dul alxuyuur kàddu yoo xam ne ay kàddu yu yëw lay doon ndax man li ma xam ci moom mooy li mu def du sët yëpp ko def fukki kaamil ak ñeent fukki kaamil alquran ak ñeent bind na ko ci ndawam nga xam ni moom li ko tedd ki defal Haj Muhammadul Fadil mu koy tasaari ci njaboot tamit moom mi ngi ko jaarale ci alquranul karim wàllam loolu leer nañ te inal xasanaati yuzhibna sayyi'aati kooku kenn mënu koo ñaawal koo xam ne def nga li nga def lépp malaayika yi mentionné nañ ko bind ko yóbbu ko ngir ëllëg buñ teewee ci kanam ko tedd ki ndax fii du dara waaw fële mooy dara waaw bu ëllëg bu ñu teewee ñëpp teew foofu mooy dara waaw bu dee sëñ Abdou Samad nag moom fekkonte ne dañuy tànn
ñi bokk ci càllala gi dañuy tànn ñi gën a xir ci ku tedd ki bu ko defee da nga koy tànnaale def ci bokk moom it ku na xam na ni li ku tedd ki di jàngale ci alayhi salaatu wasalaam looloo tax moom itam mu bëgg ni mu bëggee Màkka ak Madina waaw baloo am balu moo am di ci wut ñu muy wutal paas ngir ñu fay dem moo xam aj la wala umra te jublu ci dara lu dul ni ku tedd ki mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu képp la ci jublu waaw nga xam ne fi ñu toll moom it lu ko waay mën a waxal nee naa leen ba tàyyi yàgg naa ko wax de nit ki bu fekkente ni mi ngi yëngu ci lu baax nga xam ne ci lu baax rek nga ko xamal ci li fes bu ko jéem a xamal leneen lu contraire ba ci lu fesul déedéet waaw koo xam ne alquran xasayit xam sa salawaat bu dem màkk jotee nga dem ñëwaat mbaa nga wut ñoo xamante ni fii boo leen fa yóbboo ñu bekk nga koy def te lu mu ciy def lépp moom bosam xam naa lu tax moom ku tedd ki képp ni mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo wax ne rafaxtu tawhidi li rabbil alamin wa quttu amdaahi li ahmad al amin sëñ Abdou Samad moom loolu laa koy seddeel waaw moom gis na fii maamam teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di caada gën a moom fi yàlla teg yonent bi rek lay defee de déedéet da ciy ñambaasaale fi maamam teg yonent bi loolu tax mu xër ci Makka loolu moom maa koy seddeel moom wax dëgg yàlla donte matu moom ci moom sedd yi itam ñii nga xam ne ba ci ñi nga xamante ni bii dañuy waxtaanee ku tedd ki kii waxtaanee ku tedd ki ak nu mu ci mën a waxee rek moo gën day gën mu doon wax ci leneen waaw su ma ni Cheikh Gana Misra mi nga xam ne maa ko Cheikh gi maa ko ci dugal ndax xasaayid yi ndax li muy nettali ku tedd ki borom moo ni naqlii mi na lawhil mahfuuzi abada Sëriñ Tuubaa nee na moom li muy bind ca àlluway mahfuuz lay jóge loolu ku koy nettali yeneen xisa yim ci mën a boole rek jarul di ko jéem a reprocher dara jaru ko ndax jamono yi ku tedd ki wax nañ ni ñi nga xam ne dañ daan jàng xasaayid yi di ko yàq di ko jaxase wax nañ ni mag ñi dañ daan wax ni ku koy jaxase de moo gën ki ko dul jàng waaw waaye ndem innamal ahmalu binniyaati maanaam c'est l'intention qui compte yéene ji mu am solo ki am yéene jàng xasaayid ba noppi di jaawale baat yi mbaa mu koy yàq maanaam loolu malaayika yi duñ ko bind naan mi ngi koy yàq déedéet intention ba waaw la mu ci jublu loola la malaayika yi bind waaw nanu delloo si suñuy xel rek te saxoog tuub istixfaar fu kullu naa falyatub yarju musa dafa tam astaghfirullah adaafan mudaafatan loolu la nu ko tedd ki wax waaw tuubu ilallahi waxtaadu mu laa tafatan tahus qulubukum wa xawmi mukashafatan te ngeen baal ma wa salaam